yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum waa SMA Info International nuyu naa leen bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu mbokk yëpp di leen ziar naka tey moom lii mooy coow li mën na wax ni mën na mooy actualité bi tey neenu journal bi moom ni mu dikkee mooy que ni am na ay dee yu bëri yu si am na ay dee yu bëri yu si am waaye selon France 24 ñoom 4 morts la ñu wax ak plus de 60 et quelques blessures mais daal journal bi li mu xamle moom mooy que ni ñu bare na ñu bëri ñu si dee den ndax Hezbollah frappe yi mu def toll na si 72 frappe maam drone yi mat na 72 loolu moo waral explosion yi bare si benn base boo xamante ni mi ngi nekk si nord côté palestinien occupé mais daal nee na soldaaru israélien yi gën a ndaw ñoom neenu erreur bi seen kii def mooy seen kilifa erreur bi ñu def mooy que ni le fait que ñu rey ki jiite Hezbollah ñu naan ko Hassan Nasrallah depuis que ñu sumb guerre ba léegi liñ si am si échec moo ëpp fuuf mooy soldat su ndaw si ñoom ñoo wax loolu soldaaru israélien yu ndaw yi ñoo wax loolu ba tey bokk na si information yi média israélien yi neenu ñoom neenu c'est la première fois américain yi indi foofu batterie interception missile balistique c'est la première fois américain yi indi ko Israël instant yi ni nee na station nee nañ ko biir Israël di préparer frappe bi nga xamante ni riposte bi nga xamante ni bu Israël duuree riposte bi kii war a def riposte bi Iran war a def moo tax ñoo ndik waaye ñoom nag ba léegi tey ji ju mag ji nu am ñoom ba léegi drone yi daf leen jaaxal drone yi daf leen jaaxal ndaxte ñoom mën nañu wax ni kenn base boobu fi mu nekk si xolu Israël la nekk te amul benn kii boo xamante ni détecté na ko neen daal loolu lu leen jaaxal ñoom waa journaliste yi ba tey bokk na si information yi neen Venezuela envoyé na 13 tonnes aide humanitaire si réfugiés yaa xamante ñoo nekk biir Liban réfugiés syriens yi nekk biir Liban ñoom la ko Venezuela yóbbul lañ naan domp sax si xeex la bokk Venezuela ba mi ngi jàppale ñi bokkul coalition mi ñoom Iran ak ñooñu ba tey bokk na ci information yi neenu Israël dafa arrêté benn journaliste américain bu nekk Fox News neenu israéliens yi dañ ko arrêté ndax dafa publier benn reportage boo xamante def na ko ci site yi nga xamante ni am na ay yàqu-yàqu misilu Israël yi kii Iran yi misilu Iran yi dégâts yi mu def biir Israël journaliste boobu da ko filmé ba pare def ci reportage mais nag loolu moo tax maanaam daal wane dëgg bi daal nee loolu moo tax israéliens yi arrêté ko journaliste boobu nag américain la boo xamante mi ngi liggéey ci Fox News ci wàllu Moyen-Orient ba léegi moom président Macron journalu presse bu Élysée neenu tey woona président Iran bi ñu naan ko Masoud
Pezeshkian moom dirigeant français bi ginnaaw bi mu ko woowee nee na waxtaan na ak moom waxtaan na ak président bu Iran bi pour mu def le tout ba escalade biir am bañ am si Moyen-Orient bi surtout côté Liban bi aussi tamit nee na daal nanu def lu ne ba nanu def lu nekk pour loolu bañ am aussi tamit moom Macron dana def le tout ba sësi la fa am biir Gaza ak Liban Macron loolu la wax loolu la wax Masoud Pezeshkian loolu la ko promettre daal que ni daal moom dana def le tout ba loolu am aussi tamit Macron bi mu jógee si lool neen woon na téléphone premier ministre bu libanais bi ñu naan ko Najib Mikati di wax ni mi ngi solidarité ak peuple liban face maanaam surtout jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund moom mi ngi si côté peuple libanais yi mi ngi leen di masu aussi nag Macron li ngay wax moom ak li am du benn te bu fekkoon yaa ngi leen di jàppale arme yi ngay jox Israël arme yooyu la ñuy dóor biir Liban ay doy na war ba tey bokk na ci information yi waa Hezbollah tey dañu xëy wax ni Israël tey dafa bombardement yi mu doon def biir sud Liban bi dafa doon utiliser bombe à sous-munition te bombe à sous-munition dañ ko interdit ci guerre ci guerre ba tax na guerre Russie bi rek bi Russie am na ay jamono mu utiliser woon ko ba journaliste yi diaboliser ko ni bombe bi mu ngi nii boo xoolee affaire yooyu maanaam daal wane lépp daal mais ku ne xam ne bu dee Israël yooyu yëpp doo leen ci fekk mais nag neen tey Israël daf ko utiliser ci dëkk bu naan Xanin ak Daltiri ñaari localité yooyu neenu tey Israël dafa utiliser bombe à sous-munition nag dafa ànd ak ay njeexintal ci dundu doomu aadama maanaam dafa ànd ak poson te aussi mi ngi te boo ko dóoree buñ ko dóoree dafay bombe la bu mag mais bu demee ba war a kii kalaate dafay tas nekk loo xamante ni daal neen lu bon la ci doomu aadama bu ko nooyi lu bon la ci moom ba tax na looloo taxoon communauté internationale bi interdit que ñu koy utiliser ci guerre mais ku nekk xam na ni Israël moom lu mu sentir lu ne da ngay def ba tey bokk na ci information yi moom Corée du Nord dañu alerte maximal ni unité yi yore wàllu artillerie ni nañ yóbbu artillerie yi ci côté frontière Corée du Sud pour ñu préparer bu ñu leen joxee ordre ñu préparer tirer côté Séoul maanaam daal li tax ñu ko yóbbu foofu mooy que ni dañ ko yóbbu foofu pour que ni bu fekkee ni Corée du Sud seen benn drone dafa duggaat biir Corée du Nord ñoom li ñuy def mooy que ni maanaam daal da leen di jox ordre automatiquement ñu commencé tirer biir Séoul moom Corée du Nord moom sax tey jii Zelensky tey nee na Corée du Nord ginnaaw bi muy jàppale Russie ay armes actuellement li muy def mooy di jàppale Russie ay soldats loolu la Zelensky déclaré tey ne Corée du Nord daal mi ngi jox Russie ay soldats yu bëree bëri ba tey bokk na ci information yi moom Zelensky dafa déclaré tey maanaam semaine bi li Russie dóor nee na ba tax na nee na ci semaine bi Russie dóor na biir Ukraine plus de 90 bombes artillerie non 900 bombes artillerie ci semaine bi
aussi tamit Russie utilisé na environ de 900 bombes aériennes guidées biir Ukraine ci semaine bi neen aussi tamit semaine bi rek ñu jàll Russie dóor na fa lancé na fa également plus de 40 missiles ak 400 drones combat différents nee na ci semaine bi nii nag dafa bilan semaine bi li nga xamante ni Russie jot na ko utiliser biir Ukraine ci semaine bi lépp ba tey bokk na ci information yi nee na Russie defaraat na beneen sous-marin boo xamante ni seen benn sous-marin naval russe nee na cérémonie bi dinañ ko kii maanaam le 17 xama le 11 octobre bi passé lañ defoon cérémonie bi biir Saint-Pétersbourg nee na sous-marin bi diesel diesel moo koy dawal ak électronique neenu sous-marin bi ni waa Russie defar ba pare dinañ ko jébal marine bi su lu yàggul dara ba tey bokk na ci information yi Yoff Glama moo nekk noonu def na benn déclaration que ni ñoom seen objectif ci guerre bi c'est guerru Liban bi seen objectif mooy que ni yàq Liban complètement nee na ñoom seen bëgg-bëgg mooy que ni yàq Liban complètement yàq lépp lu fa nekk moo xam muy souterrain wala ak lu mënta doon daal leen daal ñoom loolu mooy nekk seen bëgg-bëgg moom Yoff Glama moo wax loolu tey waaw xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni Washington Post dafa ni Russie bi muy utiliser Starlink moom moo tax mu sonal soldaaru ukrainien biir guerre bi waaw nee na am na sax benn officier ukrainien boo xamante ni ci unité défense bi la bokk nekk ci Oglader nee na officier boobu dafa déclaré ni Russie Starlink bi daf ko may opportunité bu baax ci avancement bi nga xamante ni mi ngi koy def biir Ukraine Starlink bi nag ñoo Russie ni mu ko amee ñoom noonu lañ ko amee ndaxte ñoom waa kii sax ñoom ñoo leen koy aboneel chaque année waa Pologne ñoo leen koy aboneel société bi nag Elon Musk moo ko moom ku nekk xam ne Elon Musk moom day business rek naa foo laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm suba ak jàmm incha allah